mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu triste la histoire bu daw yaram waaye tamit histoire bu méttee métti mbokku internet yi lii nii benn waay la waa ji nee na moom yàlla dafa def benn xale bu góor boo xamante ne ñoom ñaar dañoo sekk liggéey ci wàllum njënd ak jaay nee na xale bu góor boobu daal moo ko daal di jottali histoire am pour mu ñëw daal di ko koy indil. nee na xale bi nee na bi mu amee 11 ans jàpp 12 ans nee na yàlla def mi ngi nekkoon ci papaam ak yaayam ak tamit ki nga xamante ne moo di magam bu jigéen boo xam ne jamono yooyu mi ngi amoon 17 ans nee na papaam nekkoon benn fonctionnaire d'état nee na yàlla def nag ñoom wax dëgg fa yàlla seen papa ak seen yaay ñoom ñaar dong la ñu jotaguñ woon a am moom mu toll woon ci 11 ans xaw a romb 11 ans yi tuuti mais feeteegul woon 12 ans yi. nee na dañoo tàmmoon nag depuis ba ñu nekkee xale donte magam bu jigéen bi dafa amee feebaru xel mais nee na ndax da koo judduwaale nee na nag dañoo tàmmoon depuis ba ñu gënee nekk ay tout tànk sax seen papa ak seen yaay dañ leen daan indi Dakar à chaque année ñu daal di vacances ndax nag ñoom ñu ngi dëkkoon ak Casamance. nee na nag ñu leen di leen indi ba yàlla def en 2002. nee na yàlla dogal bi nga xamee ne ñu ngi ca école ba di jàng nee na seen papa ne leen est-ce que mus ngeen a dem visiter fi nga xamante ne moo di Gorée nee na ñu daan ne déedéet musuñoo dem Gorée visiter ko nee na seen papa daal di leen di promettre ne leen cette année dama leen di yóbbu Gorée su ma leen yóbbee Gorée ngeen daal di dem visiter fi nga xamante ne moo di Gorée bu ko defee ngeen daal di koy xam. nee na ñoom ñaar nag ndeysaan moom magam bu jigéen bi moom dafa amee feebaru xel xamul dara ci yëf yooyu waaye kanta moom xale bu góor bi nga xamante ne moom mi ngi amoon jamono yooyu 11 ans nee na bi ko papa ji diggee cette année dinaa leen yóbbu fi nga xamante ne moo di Gorée dafa kontaan ndeysaan di yàkkamti sax école tëj pour mu ànd ak ki nga xamante ne moo di papaam ak yaayam bu vacances jotee ñu daal di dem visiter Gorée. nee na mu dëkkee noonu yàlla def nag nee na comme papaam yàlla def na nekkoon na fonctionnaire d'état nee na comme magam bu jigéen bi dafa juddu indaale ay problème mu feebaru xel nee na nag ñu daal di koy wutal benn mère boo xamante ne mère bi dafa ñëw daal di dëkk si ci kër gi uniquement pour di toppatoo xale bu jigéen bi ndax yaayam aussi da doon def ay déplacement yu bëri nee na ñu engagé mère bi ñëw depuis bi xale bi nekkee xale la mère bi doon toppatoo magam bu jigéen bi nga xam ne dafa am feebaru xel ba magam bu jigéen bi dem ba nekk ba am 17 ans nee na teewul mère bi moom foofu rek la nekk di liggéeyal yaayam di ko toppatool doomam bu jigéen boobu maanaam daal yor ko ba mu nekk 17 ba mu am 17 ans mais malgré loolu mi ngi continuer di ko toppatoo ndax looloo tax ñu koy fay. nee na nag année boobu bi nga xamee ne seen papa ak seen yaay daal dina leen di promettre pour ñu dem Gorée moom magam bu jigéen bi donte magam bu jigéen bi ndeysaan yàlla nattu na ko ak feebaru xel waaye nee na bépp visite bu ñuy def ñoom ñaar la seen papa ak seen yaay di fayal ñu dem defi ko. nee na nag ba année 2002 yàlla daal di dogal seen papa wax na leen ko ba école daal di nay tëj bi école tëjee nag nee na seen papa ne leen kañ ngeen di dem Dakar pour ngeen daal di dem visiter ji Gorée. nee na fekk papaam dafa amoon benn voyage bu jàmp bu mu waroon a def moom ak yaayam foofu ca Ndakaaru nee na papa ji ne leen comme léegi chaque année da ngeen di dem vacances Dakar te ren da ngeen a war a dem aussi pour visiter ji Gorée léegi da ngeen di ñëw ma àndandoog yéen ci sama voyage bi nga xam ne damay dem maak seen yaay bu ko defee ñu yóbbu leen seen kër tante ndax nee na seen yaay dafa am benn sërëm boo xamante ne moo nekk Dakar këram lañ doon dal sërëm boobu nag bokkut ak seen yaay ndey ak baay mais par contre mu ngi bokk ak seen yaay seen ñaari papa yi maanaam seen yaayu papa ak yaayu ak seen sëru yaay boobu papaam ak seen papay papa ñoo bokk seen papay yaay ñoo bokk ndey ak baay. nee na nag ci noonu ay cousine lañu daal laa mën a wax ci gàttal nee na ci noonu ñu war leen a yóbbu nee na bi nga xamee ne war nañ leen a yóbbu nee na moom xale bu góor bi ci boppam moom moo amoon ngànt dafa waroon a defi examen wala dafa waroon a nekk seen école am yenn ay détails yu mu waroon a eggale ndax tëjaguñu woon carrément nee na jour bi nga xam ne papa ji ak yaay ji nag ñu ngi war a départ préparer pour dem nee na moom ci boppam mu daan ne papa man duma mën a dem jour boobu parce que suñu école daa am lu ma fa war a def ci la ñuy doog a tëj nee na papa ji ne ko bu fekkee ne jour bi ñuy dem yow doo mën a ànd ak ñun de kon sama bu jigéen bi aussi day toog bu ko defee bu toogee yéen ñaar ngeen des fi
ak seen tante boobu nag mooy ki nga xamante ne moom la ñu engagé muy garder xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa amee feebaru xel maanaam nunu la rek laa mën a wax mooy mère bi nga xamante ne ndeysaan moo koy toppatoo du sax xale bu jigéen mais ab mère la nee na nag mu ne ko comme munoo dem kon sax mag bu jigéen bi aussi du mën a dem yéen ñaar daal yéenay àndandoo wala yéen ñaar ngeen toogandoo comme pareego léegi bàyyil maag sa yaay ñu dem Dakar bu ñu demee Dakar après bu ñu ñëwaatee ñu doog leen a pareel seen voyage ngeen dem su ngeen demee seen kër tanta mun ngeen a ànd ak seen cousin yi fa nekk wala seen cousine yi ñu dem visiter leen fi nga xamante ne moo di Gorée nee na ci noonu nag papaam ak yaayam daal di leen fay bàyyi leen ak nunu bi nga xamante ne mooy toppatoo magam bu jigéen bi amee feebaru xel nee na nag jour boobu ndeysaan papaam ak yaayam daal di départ bi ñu déparé nee na dem nañu mais ñoom wax dëgg fa yàlla xamuñu woon ban moyen de transport la papaam ak yaayam doon jël pour dem fi nga xamante ne moo di Dakar dañu jàppoon ne xëy na papaam yor na otoom boobu lay dawal ba Dakar wala boog ñu jël beneen moyen de transport mais nee na xalaatuñu woon sax papaam ak yaayam dañuy daal di jël li nga xamante ne moo di bateau le Joola ma ne ko ca cey ndeysaan cey yàlla nee na bi nga xamee ne papaam ak yaayam ndeysaan jël nañu bateau le Joola nee na ndekete yoo bateau le Joola la ñu jël nee na yàlla def ñu départ bi nga xamee ne départ nañu ku ne xam na ne bateau le Joola ñenn ñi ñu ngi naan ci guddi gi la suux waaye am na sénégalais yu bari ay 11h ci bëccëg lañ ko daal di yëg ndax ci la information bi daal di génnee ba ñu dawal ko ci journaux yi nee na nag bi nga xamee ne dem nañu ba yëg ko ndeysaan alxamis boobu ñu naan bateau le Joola suux na bateau le Joola suux na passager yu bari yu ci nekkoon doon dem Dakar ñu ngi ci woon bato bi li mu yeboon ci ay nit bari woon na trop ba dafa doublé woon sax ñi naan 2500 personnes la waroon a jël ñi naan waaye mujj gi 5000 personnes la jël nee na nag ki nga xamante ne mooy seen nunu boobu te muy surveiller magam bu jigéen bi daan ne leen gëw ma ne seen yaay ak seen papa bato bi la jël de xaar leen ma daa di dem fi nga xamante ne moo di fala bato bi di déparé ca port ba ma dem laajte ba xam waaye gëw ma ne ñoom bato bi lañ jël waaye nag comme dañoo départ démb pour dem Dakar tey dégg nañu bato le Joola suux na il faut que ñu dem daa di vérifier loolu nee na ki nga xamante ne mooy nunu bi daan ne ko toogal fii nga surveiller sa mag ma dem te ñëw nee na kooku dem bi mu demee ci port bi mu daal di laajte bi mu laajtee nee na nag ñooñu daan ne ko bato bi suux na de mais pour l'instant xamaguñu ñu ci bokk ak ñu ci bokkul da ngay xaar fii ak ñaari fan liste passager yi ñu jot ko suñ ko jotee bu dee ñoom ci la ñu bokk après dinaa leen wax nee na ndaw si daan ne ko waa baax na nee na seen nunu bi daal di ñibbisi ne leen seen yaay ak seen papa gëw ma ne bokk na ci bato bi parce que dañ ne il faut que ñu xaar liste passager yi génn ñuy doog a xam turu ñu yéegoon ci bato bi ak ñi yéegul woon ci bato bi nee na ci noonu nag ñu daal di toog ndeysaan journée boobu yëpp amuñu lu leen leer ndax seen parents yi ci bato bi la ñu yéegoon wala déet nee na nag bi ñu demee ba ay ngoon ay 18h jàppal bàyyil nee na xale yi nag daan ne mais nga yaakaar ne sama papa ak sama yaay bu fekkoon ne beneen moyen de transport la ñu jël kon egguñu Dakar ba woote ne egg nañu affaire yi mi ngi bëgg a tey xel de nee na moom mère bi sax moo koy wax ak xale bi nga xamante ne jamono yooyu 11 ans la am ndax keneen ki moom 17 ans la am mooy ku jigéen ki waaye dafa amee feebaru xel moom yëgul sax lu xew ndeysaan ki amee 11 ans rek moo doon inquiété wu moom ak nunu bi nee na nunu bi ne ko nga yaakaar ne bu ñu eggoon bu ñu jaaroon ci beneen moyen de transport kon heure bi ñoom egguñu ba woote waaye comme toog nañu ba heure bi woote wuñu sama xel de tey na waaye nag nee na muy calmer xale bi ne ko bul jaaxle mun na am yéeguñu ci dañoo eggagul rek nee na xale bi daan ne xaaral sama numéro tante diw yoroon naa ko xaaral ma jéem a woote Dakar sama kër tante diw ma laaj leen ndax sama papa ak sama yaay egsi nañu nee na xale bi daal di jël numéro bi daal di koy jox nunu bi ne ko bii mooy sama numéro tante diw woo ko nga laaj ko sama yaay ak sama papa ndax egsi nañu ndax mun nañoo egsi fekk bëgg nañoo woote mais mënuñu ñoo jot ndeysaan di dundee yaakaar rek ay parents wam yéeguñu woon ci bato bi nee na nag mu daal di woote kër tantam bi mu wootee kër tantam bi nga xam ne cousinu yaayam la nee na nag tantam bi tontu ko ne ko sa yaay egsi guñu de mun na am ñu ngi ci yoon bi parce que tantam boobu sax nee na xalaatul woon ne yaayam ak papaam bi
ci bato la Joola bi la ñu yéeg nee na xale bi daal di coupé daan ne nunu bi sama yaay ak sama papa egg gu ñu Dakar de woo naa sama tante bi mais sama tante bi ba tey waxuma ne egsi nañu nee na egseeguñu waaye sama tante bi de nee na jarul may tiit sama yaay du jël bato mun na am oto lañ jël xam naa dañoo tardé ci yoon bi kese nee na nunu bi ne ko waa baax na kon bul ci def sa xel bàyyil noonu mun na am dañoo tardé ci yoon bi waaye egsi nañu nee na ndeysaan ñu dëkkee pression boobu moom ak nunu bi kantaam ak bu jigéen bi ndeysaan moom yëgul li xew ndax dafa amee li nga xamante ne moo di feebaru xel nee na nag bi nga xamee ne ñaari fan yi daal di nay jot nee na nag kii di nunu bi ne ko xaaral ma dellu ca port ba ma dem laajte ndax dañ ñoo waxoon ni liste passager yi dina génn bu ko defee ñu xam ñaata nit ñoo yéegoon ci bato maanaam turu ñi yéegoon ci bato bi am déet nee na nag ndeysaan ak kii di nunu bi dellu bi mu delloo ñu génneel ko liste bi muy xool di xool ndeysaan ba daal di yem ci turu ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ay patron wam jëloon ko mu leen di gardeel a seen doom bu jigéen bu amee feebaru xel nee na bi nga xamee ni gis na li nga xam ne moo di seen tur nee na ndeysaan mu daal di tudd yàlla daal di jooy yu metti foofu ndeysaan ne ay waay xale yi dinañ tumaranke di ndax li waral mu ne ay waay xale yi dinañ tumaranke ndax boobu xam na ne seen papa ak seen yaay bu ñu desee ci bato bi xale yi desewuñu benn membre de famille bu leen di toppatoo xanaa seen tante bi nekk Dakar ndax xale yi bi ñuy juddu fekk nañu seeni parents yëpp daal di génn àddina beneen bi aussi seen yaay kenn la woon ci li nga xamante ne moo di ay waajuram beneen bi mooy seen papa aussi xamuñu ay frère am ak sœuram nee na ba pare nag looloo tax nunu bi ndeysaan daal di jooy daan ne ay waay xale yi dinañ tumaranke nee na bi nga xamee ne jooy na ba pare daan ne yàlla baax na nee na ñi fa nekkoon ne ko yàlla baax na mun na am ñu nekk ay rescapé parce que am na ñoo xamante ne deewuñu ci mbir mi ñu ngi leen doon sauver dundeel yaakaar rek nee na mu ne man de amatuma ci yaakaar ndax boobu ba léegi ñii xam naa leen farlu nañu farlu boo xamante ne bëgg nañu doom bëgg goo xamante ne bu kon ne dara jotu leen ak ni coowal bato la Joola bi amee fan yi yëpp nga xam ne sénégalais yëpp moom la ñuy waxtaanee kon ba tey def nañu signe de vie rassurer seen njaboot xamal ne leen dara jotu leen comme ñetti fan a ngi nii defuñu benn signe wax dëgg fa yàlla génne naa ci sama xel nee na nag noonu la seen mère boobu doon garder magam bu jigéen bi wàññeekoo ndeysaan indaale jooy yu méttee métti ne bi mère bi egsee di jooy moom xale bu góor bi jamono yooyu 11 ans la amoon nee na moom mère bi ñu àndandoo di jooy nee na magam bu jigéen bi nga xamante ne ndeysaan moom dafa amee feebaru xel te moo waral sax présence su mère bi ci seen biir kër nee na kooku moom yëgul li xew ndeysaan mi ngi leen di xool rek ñoom ñaar ñuy jooy yu méttee métti ndeysaan nee na ndeysaan bi ñu jooyee ba pare ñu daal di dëj ndeysaan ñoo xamante ne daanaka amuñu sax mbokk yu leen dëjal nee na nag seen papa moom benn xaritu enseignant la amoon nee na kooku nag moo daal di taxawu yëpp ndeysaan ginnaaw ba ñu demee ba xam ne ñoom kat ci bato bi la ñu daal di bokk nee na bi nga xamee ne nag affaire bato la Joola féete nañ ko boor niñ ko féetalee boor maanaam gis ngeen jamono yooyu néew yi sax doo dem nañu ba duñu xàmme kii mooy kii dañ doon jël rek fa sax ñu ne boole nañu ay néew yoo xamante ne tellement que dañoo yàgg ci ndox mi nee na nag mu nekkoon situation bu metti rawatina nag nga daal ci am waajur nee na mu metti nee na nag bi nga xamee ne état bi daal dinay taxaw def déclaration daal ne à partir d'aujourd'hui bépp xale boo xamante ne waajuram dafa des ci bateau le Joola dinañ ko considérer comme pupille de la nation dinañ ko jël en charge ba mu am à 18 ans te it lépp lu ci war dinañ leen ko jox pour ndàmpaay nee bi nga xamee ne état bi jël na décision boobu rek nee na seen tante bi nga xamante ne seen cousine yaay la te mu nekk Dakar nee na ci la daal di wootee téléphone ki nga xamante ne moo di nunu bi leen yor foofu ca Casamance nee na daan ni ko léegi dama bëggoon xale yi ma daal di leen di jël si comme maak seen yaay suñu ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay seen yaay dëddu na te seen yaay benn parent wam desul ci àddina pour mun leen a yor kon devoir la man maa leen war a yor nee na nunu bi aussi wax dëgg fa yàlla amu ci doole nee na nunu bi daan ne waa baax na parce que yow moom wax dëgg fa yàlla yow yaa fi seen parent bu gën a jege bu seen waajur yi génnee àddina soo nee da nga leen di jël si man duma bañ parce que man nekkuma lu dul employé bu leen doon liggéeyal di leen toppatool seen doom bu jigéen bi nga xamante ne dafa amee feebaru xel yow nag boo nee da nga leen di jël si moom wax dëgg fa yàlla loolu duma ci mën dara
nee na ñu daal di d'accord bi ñu d'accordee nee na seen tante bi daal di jàpp bis pour ñëw fi nga xam ne moo di Casamance jël si leen nee na bi leen seen tante bi jël see nee na moom it mu préparé leen seeni bagage ndax ndaw si moom wax dëgg fa yàlla seen da leen doon liggéeyal kese amu ci benn doole te nee na ndaw si ak bëgg magam bu jigéen bi ndaw si magam bu jigéen bi lay toppatoo mu amee feebaru xel mais da koo bëgg gim ko bëgg sax moo waral ndeysaan xale bu jigéen bi téppéer la wul yenn téppéer la yi da koy toppatoo day waxtaan ak moom da koy kii maanaam daal di ko kii comme propre doomam waaye nee na nag comme magu yaayam aussi mi ngi koy jël si te cousinu yaayam la nee na moom munu ci dara ndax jàmbur kese la nee na mu daal di leen di defaral seeni bagage ñu daal di ànd ak seen magu yaay boobu nee na seen magu yaay bi nag bi mu ñëwee mu daal ne ki nga xam ne moo di nunu bi bu fekkee ne kër gi mun nga fee continuer nga daal di fii dëkk ndax kër gi boo fi dëkkul kër gi mun na yàqu wala mu gént parce que instant bi yow soo ñibbee kër gi fii rek lay des bu fekkee am nga njaboot bu la neexee nga indi sa njaboot gi ñu daal di dëkkandoog yow ci kër gi en attendant nga gardeel ko xale yi ndax yow gis naa ne ku attaché wu ci xale yi nga bu ko defee nga protéger leen seen kër ba ñu màgg ndax gis nga ku makki am 17 ans moom xel mi neexul kii 11 ans la am xale la xamagul dara waaye boo fi dëkkee di nga leen ko toppatool ba ñu majeur bu majeuree mu mën a xool nan lay def kër gi moom ak magam bu jigéen bii nga xam ne ndeysaan xel bi neexul ma ne ko ca cey metti na de ndeysaan cey batalu Joola nee na ndaw si daal di nangu maanaam ki doon toppatoo mag bu jigéen bi nangu daal di des ci kër gi daal di indaale njabootam daal di toog ci kër gi pour surveiller leen kër gi ndax xam nga ne kër boo ci dëkkul rek dafay daal di yàqu nee na nag seen tante boobu jël leen daal di leen yóbbu à Dakar nee na bi leen seen tante bi yóbbee à Dakar nee na seen tante bi nag commencé di lijjanti seeni papier ndax xam na ne léegi ay pupilles de la nation lañu xam na ne dinañ jot benn aide boo xam ne état bi dina leen ko jox ci nu mu gën a gaawee nee na tante ji di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc ba ñu reconnaître leen ci pupilles de la nation moom ak sœuram bi ndax sœur bi sax boobu amagul 18 ans moom nag 11 ans la daal di am nee na bi nga xamee ne reconnaître nañ leen nee na tante ji daal di dem récupérer aide bi tante ji récupérer aide bi daal di téye nee na ñoom xamaguñ ne woon sax aide bi jot nañ ci ndax tante ji ba mu ci jotee waxu leen dara nee na ba pare bi ñu egsee à Dakar tante bi daf leen a boole benn néeg moom magam bu jigéen bi maanaam séparé lali jël sësal ko lalam benn côté sësal magam bu jigéen bi lalam benn côté daan ne ko léegi néeg bi comme sama bu jigéen bi wérul del tëdd côté bee di ko surveiller waale pour au cas où guddi bu soxlaa dara nee na xoolal ci xale bu am 11 ans mu koy surveiller loo te magam bu jigéen bi dañ koo wutaloon magum jëmm mu koy daal di toppatoo mu ñëw séparer leen ak magum jëmm bi waaye ndekete yoo aide nation bi mu dégg moo tax mu récupérer wu leen waaye bu fekkoon ne état bi promettrul woon dara xale yi yàlla xam na ne kon du leen jël si ndax après noonu la daal di doxalee nee na yàlla daal di def magam bu jigéen bi dafa amoon ay comprimé yoo xam ne depuis ba seen waajur yi di dund chaque fin du mois dañ ko daan jëndal comprimé yooyu pour mu koy naan ba weer bi yëpp bu ko defee beneen weer ñu jëndal ko ndax comprimé yooyu mooy calmer magam bu jigéen bi nee na nag bi nga xamee ne jóge nañu Casamance mu indi leen fa ba pare récupérer seen aide bi nee na magam bu jigéen bi comprimé yi daal di jeex nee na bi comprimé yi jeexee nee na mu daal di dem ci tante bi ne ko tata sama comprimé mag bi jeex na dama bëggoon ñu daal di koy jëndalaat ndax moom comprimé yi ba mu juddoo ba tey daanaka bi mu màggee ñu ràññee feebaram bi sama ñoom papa moom lañ ko daan jëndal nee na tante bi tontu ko ne ko awma xaalis nee na mu daan ne ko waa amoo xaalis kon nu ñuy def parce que moom bu naanul comprimé yi affaire yi da koy sonal de nee na tante ji ne ko xanaa déggoo li ma la awma xaalis nga bëgg ma jëndal ko ay comprimé dama kaa mën a jëndal ay comprimé nee na moom mi ngi nekk xale am 11 ans waaye dafa amoon fit nee na mu tontu tante ji ne ko waa tata xanaa suñu aide boobu état bi di wax jotuñu ci doo ko si jël nga daal di ko siy jëndal ay comprimé moo gën bala mu fee yëngu nee na tante ji fekk fa mu taxaw rek tëgg ko mbéj mu safa saf daan ne ko yow yaa naa fekk mayax nga may laaj xaalis bi leen état bi jàppale yow xaalis boobu ci laa leen di dundal sa mag bu jigéen bi ngay wax ci laa koy jëndal ay coton yi muy utiliser en tant que jigéen ak yëre yi ngeen di sol ci laa leen koy changer kon nan la xaalis boobu mën a desee ba ma naan dama ko si gàddul ay comprimé chaque fin du mois nee na nag comme xale la tante ji napp na ko mbéj ko nee na nag ndeysaan mu jaare fa
ñameetu koo wax dara nee na mu toog ndeysaan mag ji amatul comprimé mag ji ndeysaan feebar bi di ko gën a daaneel ndax mag ji comprimé yooyu moo ko doon calmer ba tax na sax ràngatikuwul woon yenn ràngatiku yi nee na beneen bi aussi mag ji du wax foo ko fekk day noppi a jàpp njàmburam nee na nag ñàkk comprimé yooyu mu ñàkk comprimé nee na gën a feebul loo mag ji ndax comprimé yi da ko doon jàppale tuuti waaye nee na tata bi daal dinay bañ mais malgré xale la nee na mu muñ rek ndeysaan yëf yi nag naqari na ko ndax xale la waaye ni ñu maltraité sërëm bi ndax li mu amee feebaru xel metti na ko nee na ñu dëkkee noonu mu continuer jàngam ndax bi ñu egsee Dakar tata bi inscrit waat na ko bi nga xamee ne école ubbi na mu continuer jàngam nee na bi nga xamee ne continuer ne jàngam ba yàlla daal di dogal benn bis mu daal di dem école nee na bi mu demee école di jàngi ndeysaan mu egsi ca école ba rek toog tuuti rek nee na biir buy metti daal di koy attaqué nee na biir bi di metti ba jaaxal ko nee na mu daal di jóg daal di tàggu ki nga xam ne moo di seen prof bi nee na mu daan ne ko sama biir day metti dama bëggoon nga may ma journée bi ma dem ñibbi ndax biir bi sonal na ma nee na prof bi ne ko amul benn problème demal nga ñibbi ba suba bu sa biir bi tanee nga daal di ñëw nga jàng si nee na mu daal di d'accord ak prof bi waaye nee na mbokku internaute bi nga xamee ne dellu na ca kër ga ay waay la mu gis nee na la mu gis metti na ko torop sama gaay ma ne ko ca cey am na ñu doy waar am na ñoo xam ne jirim non amuñu ci benn yërmande nee na bi mu delsee rek daal di jubal néeg bi nga xamante ne moom la ko tata bi jox ak magam bu jigéen bi nee na mu fekk jëkkëru tata bi ci kaw magam bu jigéen bi nee na bi mu fekkee jëkkëru tata bi ci kaw magam bu jigéen bi nee na mu daal di taxaw jëkkëru tataawam bi daal ne bërët taxaw nee na mu daal ne ko waaye yow tonton looy def nii kii nga xam ne xelam bi neexul ngay nekk ci kawam nee na rek tonton bi fekk ko foofu daal di koy xoj bi mu ko xojee ba sës ko ci miir bi ndeysaan nee na ba làmmiñ bi commencé génn nee na tonton bi ni ko soo ma ko waxaatee ma def la lu bon te beneen yoon bi aussi mooy bis bu ma déggee ne nettali nga li nga gis nii boo ko nettalee ci kër gi dinaa la rey wala ma génne leen sama kër ngeen abal ma ci biti ndax fii sama jabar moomu ko sama kër la man la neex rek mu daal di leen indi fii nee na nag bi ko tonton bi waxee loolu nee na boobu presque am na 12 ans waaye nag xam nga ba tey xale bu am 12 ans rek ba tey fit bi day des nee na ndeysaan mu daal di noppi nanguwu la wax dara tata bi nanguwu koo wax ci kër gi mu noppi te nee na kër gi amoon na fa ay cousin wam yu fa nekk ak benn cousinam ndax nee na tata bi ñetti doom yu góor la am ak benn doom bu jigéen te it tata bi aussi amoon na benn wujjam bu nekk ci kër gi nee na paa bi menacé ko nee na mu ragal daa di noppi nee na bi nga xamee ne noppi na ndeysaan nee na nag affaire bi metti ko parce que gis na ne magam bu jigéen bi non seulement ñu ngi téye seen xaalis joxuñu leen ko ba pare mag ji amatul comprimé ba pare paa bi di ko tëddee nee na yooyu yëpp mu nekk lu metti mais en tant que xale xamul nan la koy gérer nee na yëf yi metti ko des fois muy jàngi école xel mi di nekk ndeysaan ci mag ji amul ku ko protéger paa bi dina continuer di ko def loolu mais nee na mu xam ne paa bi mi ngi koy continuer di ko def mais nag wax dëgg fa yàlla ñamewu la wax nee na ñu dëkkee noonu ba benn jour rek mag ji daal di ëmb nee na bi nga xamee ne mag ji ëmb na nee na mag ji dafa njëkkee di feebar dem na sax ba mujj gi suñ ko joxee lekk pour na ko jox mag ji ndax nee na heure lekk moom la ñuy jox lekk bi pour na sexal mag ji nee na mu dem di jox mag ji pour na lekk nee na mag ji bañ a lekk di wàccu rek di wàccu nee na yëf yi jaaxal ko tegale 3 jours yoo xam ne mag ji du lekk du naan lu mu ko jox mag ji du ko nangoo lekk wala bu ko forcé ba mu lekk mag ji wàccuwaat ko wala bu ko mayee ndox mag ji naan tuuti mag ji wàccuwaat ko nee na nag affaire yi jaaxal ko te boobu moom xale la xamul dara ci affaire ëmb nee na mu daal di demaat ci tata bi ne ko tata sama mag bi dafa feebar de moom fan yi yëpp lekk yi ngeen may jox du ko lekk day wàccu rek day wàccu forcé naa ba sonn mais nanguwu la lekk nee na tata bi ne ko comme dafa feebar yóbbu ko hôpital àndal ak moom ngeen dem hôpital nee na mu ne tata bi man kii dama kaa mën a yóbbu hôpital mënuma kaa yóbbu hôpital sa dëgg-dëgg nag tata bi moo wow xol nee na tata bi doog ne ko comme mënoo koo yóbbu hôpital léegi xaaral ma boole la ak sama doom bu góor bu mag bi yéen ñaar ngeen ànd yóbbu ko hôpital nee na bi nga xamee ne ñu ngi koy jël di yóbbu hôpital nee na tata bi yëkkati 5000 jox leen ne leen dem leen hôpital après bu ngeen ñëwee luñ leen wax ngeen wax ma ko nee na ñu daal di koy yóbbu hôpital bi ñu ko yóbbee hôpital ndeysaan nee na ñu egsi ñu
teg ko foofu nee na benn ku jigéen ñëw jël ko dugal ko ci biir nee na après ki nga xam ne moo di cousin bi daan ne ku jigéen ki kii xel mi neexul waaye fan yi yëpp daal dafa feebar te rakkam ji nee na day wàccu rek di wàccu bi nga xamee ne wax na ci waxi wàccu nag kooku daal di koy yóbbu fi sage-femme yi nekk bi mu ko yóbbee ci fi sage-femme yi nekk ak moom foofu ab diir ñëwaat ni leen ndax xale bu jigéen bi ndax dafa am jëkkër nee na nag moom en tant que xale am 12 ans waaye nee na bi nga xamee ne nee nañu xale bu jigéen bi ndax dafa am jëkkër rek nee na xol bi dafa jeex ndax nag li mu bettoon jëkkëru tata bi di ko tëddee nee na ñu daan ne ko déedéet kii amul jëkkër ba pare xel mi neexul nee na ndaw si ne leen bu dee xel mi neexul it de dañ koo ëmbal ndax dafa ëmb nee na bi nga xamee wax na leen dafa ëmb daal di leen di bindal ay garab defal ko quelques calmants ne leen ëmb la léegi da ngeen koy yóbbu garab yi lay naan bu ko defee wàccu yi dina arrêté ak ñoom seen nee na ndeysaan ñu daal di jël sëram bi delloo ko nee na xolam bi jeex tàkk ndeysaan yoon bi yëpp waxul ndax xol bu jeex nee na muy jooy xolam bi naqari en tant que xale nee na ñu dem a dem ba egg ci kër gi bi ñu eggee ci kër gi nee na mu daal di jubal ci tata bi ne ko tata sama mag ji yóbbu nañ ko de waaye nee na ñu dafa ëmb rek nee na tata bi tàcc ko ëmb diw lu ko ëmbal diw nga xam ne du génn kër gi ci néegam rek lay tëdd yow de la bokkal néeg kon xanaa yow yaa ko ëmbal nee na mu daal ne tata bi man ma ëmbal ko man mi nga xamante ne amaguma sax 15 ans nan laa mën a ëmbalee sama mag bu ma bokkal ndey ak baay nee na waaye ndeysaan mi ngi xiini di xool tonton bi maanaam jëkkëru tata bi mais ba tey ñamewul a ŋaan gémmiñam daan ne tata bi bettoon naa sa jëkkër ci kawam ndax nee na waa ji da koo menacé nee na nag tata bi bugg ko koo jiiñ nee na mu ne ko ëmbaluma ko de man dinaa ëmbal sama mag bu ma bokkal ndey ak baay donte boole nga ñu néeg nag dama koy surveiller kese ak di ko xool waaye man mi amaguma sax 15 ans xam nga ne mënaguma ëmbal kenn nee na tata bi di ko jiiñ bu dul yow de kon danga fee indi sa xarit violé ko nee na tata bi daal di salfaañe wax ji ma ne ko comprendre de sa tata bi moo gën a xam ne ñi ko ëmbal soit doomam yu góor yooyu mag yooyu la wala këram mais pour bëlëfe wax ji moo tax mu la koy xëppaat am na ñoo xam ne noonu la ñu mel suñu bëggee réeral nit ñi dañuy rëy làmmiñ maanaam làmmiñ la woddoo nee na tata bi woddoo làmmiñ bi naan ko fii daal moom soit yow mi rakkam di fanaanoo moom yaa ko ëmbal rek wala dangaa indi nit ci kër gi mu violé ko nee na waaye mu xam lépp ndeysaan mu daal di noppi ñemewu la wax nee na nag bi nga xamee ne ëmb bi dem na commencé def rumeur ci koñ bi nee na benn jour mu ànd ak benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk classe nee na xaritam bi daan ne ko waa yow sa mag ji kan moo ko war a ëmbal nee na mu noppi ne ko man xaw ma ku ko war a ëmbal de nee na xarit bi daan ne ko sa mag ji de su ëmbee sa waa kër tante yooyu ñoo ko ëmbal nee na xaritam bi ne ko xanaa xamoo benn bis mus naa faa ñëw di la seet fekk ñu añ ba pare ma am envie ñëw waxtaan ak yow ma ne xaaral ma ñëw fa mais bi ma ñëwee damaa jubal sa néeg bi ngay fanaan yaag sa mag ji ma fël rido bi ma fekk sa grand bi maanaam sa doom bu tànta bi ci sa kaw mag bu jigéen bi nee na ndeysaan jour boobu la xam ne ndekete paa bi ak doomam yi ñoo doon awante magam bu jigéen bi nee na xarit bi wax ko mu ne xarit bi lu tax boobu ba léegi waxoo ma ko nee na xarit bi ne ko déedéet dama doon bañ tas seen famille waaye jour boobu fël naa rido bi fekk sa mag bu góor bi ñuy wax diw fekk ko ci sa kaw mag bu jigéen bi nee na ma arriéraat génn gaaw ndax nee na jour boobu sax damaa daw ndax gis gi ma ko gis bugguma woon mu jàpp ma di ma dóor ak yooyu ma daal di daw nee na kooku ne ko kon sa mag bi su ëmbee waa jooju la nee na moom nag waxul waa ji dara mais en tout cas mënu koo accuser ëmb bi mënu koo accuser kooku mënu koo accuser papa ji ndax bett na papa ji ci kaw mag ji xaritam bi aussi bett na xale bu góor bi ci kaw mag ji kon donc daal ndekete papa ak ay doomam ñoo doon awante ki nga xamante ne moo di magam bu jigéen bi nee na ndeysaan li muy doon xale yëf yi metti ko ndeysaan bu gi su jàngi jee école day absenté xol bi jeex tàkk nee na muy xalaat naan ay waay ñun fan la ñu jëm ñun suñu àddina yàqu na nee na ba pare ay xale lañu woon bi ñuy tàggalikook mère bi nga xamante ne moo yoroon magam bu jigéen bi nee na xam nga ne bu ñu nekkul woon ay xale dañuy jël numéro mère bi suñu jëlee numéro mère bi di ko woo comme nii ñu nekkee ci ay jafe-jafe mère bi mun na leen a jàppale jël si leen wala sax dénoncer tantam bi ak jëkkëram waaye nee na erreur bi ñu defoon te ay xale lañu woon mooy jëluñu woon numéro mère bi nga xamante ne moo doon toppatoo magam bu jigéen bi te mère bi aussi moom la ñu bàyyi ca seen kër ga ca Casamance mu leen koy gardeel nee na nag ndeysaan mag ji dëkkeek ëmb bi ba pare feebar teg ci musul dem visite ba pare nee na tante ji di ko nëbb waa koñ bi nanguwul mag ji génn musul dem visite musul naan comprimé à part jour bi nga xam ne dem nañu di ko visiter ba sage-femme bi xamal leen ne dafa ëmb nee na jour boobu la mag ji gëj a teg tànk fi nga xam ne moo di hôpital nee na mag ji nag bi ëmb bi demee ba sori
nee na mag ji xëy benn bis rek daa di feebar bu méttee métti encore di wàccuwaat lu nekk mag ji dugg ci. nee na mu demaat ci tante ji ne ko sama mag bi de dafa feebar te ëmbam bi daa sori, feebar na torop, est-ce que duñ ko yóbbuwaat hôpital. nee na nag bi nga xamee ne jël nañu mag ji ba yóbbu ko hôpital ndeysaan di ko defal ay soins, nee na mag ji ndeysaan daa di génn àddina moom ak ëmbam bi. nee na nag jour boobu àddinaam daa di tukki ndeysaan. nee na jour boobu nag dafa mel ni jour boobu la parent wa mi suuxaata ci bateau Joola. nee na dafa jooy ba sonn ndeysaan, ndax booba jaaxle na, ndax boobu mi ngi commencé màgg di commencé am 14 ans a jàpp 15 ans. nee na jour boobu nag dafa mel ni àdduna bi lañ ko yenaat malgré li muy doon xale, maanaam daal mu tumaranke trop, waaye nag mu amul doole, faible na, mënul lijjanti boppam. nee na tante ji nekk fa di jiniigal ca koñ ba, ndax comme yóbbu na ko hôpital ba mu gaañoo hôpital rek instant bi dootul amati benn soupçon ci moom, ndax nit ñi dañuy jàpp ne mi ngi ko doon toppatoo, moo tax bi mu feebaree mu yóbbu ko hôpital. nee na nag ndeysaan jour boobu yëf yi metti mais amul pexe comme xale la. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di fii laa yemale première partie bi, mu nekk nag histoire bu méttee metti ay xale yoo xamante ne seeni parents des nañu ci bateau Joola, seen cousine yaay jël si leen ba pare uniquement ndekete xaalis bi leen état bi dik moo taxoon mu jël si leen. ba pare xale bi nee na tëdd ci xaalis bi, nanguwu leen a jox dërëm lu ñu wax rek mu ne leen xaalis bi ci laa leen di dundalee, li ngeen di lekk ci xaalis bi la, lépp mu daal di leen ko wax. ba noonu lañ ci tollu ba magam bu jigéen bi gis ngeen ni ko jëkkëram def ak cousin wami, ba tey nii magam bu jigéen bi ñàkk bakkanam ci ëmbam bi sax laata muy egg à terme. suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie histoire bi, mu nekk histoire bu méttee métti te métti vraiment métti na ndeysaan. ñi des ci bateau Joola yàlla na leen yàlla yërëm. actuellement nii bu ñu bàyyi woon xale sax xanaa xale yi war nañu majeur, waaye lu ci mënti nekk rek yàlla na leen yàlla yërëm. métti na, looloo tax ndeysaan li olof di wax njaboot talul tukki waaye tal na dee. soo teelee dëddu bàyyi njaboot, jamono bi léegi doy na waar. léegi moom soo deewee bàyyi njaboot rek ñaanal yàlla, waaye daal doy na waar, amul mbokk, amul xarit, amul jage ñaale, seen yoon nekku ci ndeysaan. même bu fekkee ne sekkoon nga ak ñoom a jàmm ak salaam kóllëre, ñoom duñ la toppatool sa njaboot. xanaa bu ñu xamee ne xale yi am nañu tuuti weccet ñuy profito di lekk weccetu xale yi ndax seen parents yi jóge na fi. waaye billaahi bu ngeen xamoon ci lekk xaalisu jirim, lekk alal yoo xamante ne seen baay moo fi jóge bàyyi leen ko ngeen koy lekk, di ngeen ko moytu bu baax a baax. waaye malheureusement am na ñoo xamante ne seen nopp yi dafa sax, tey la ñu gën a mën a jël alalu jirim di ko lekk, bàyyi xale yi ñuy taxawaalu ndeysaan ñu leen di torturer. ay ca mi ngi noonu, yàlla baax na, yàlla nañu yàlla taxaw bu baax a baax. suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi, ginnaaw ba mag ji génnee àddina, xale bi nan la dundaatee ci biir kër gi ak poids bu diis boobu nga xam ne teel nañ ko yen. suba incha allah lay doon. di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi bàyyi xel émission nettali, waaye tamit du nuyu ñoom Absa Diop, ñoom Baye Moussa Diop États-Unis, Elas Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, nuyu Cheikh Cissé Belgique, Aïssata Ba Hollande, nuyu ñoom Fatou Kiné Faye bu Ndaw Bey, Mohamed Massamba, nuyu Seynabou Diawara Sokone Nogay, sama jumelle depuis la France, ma koy nuyu bu baax a baax. di nuyu internet yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi seen xel émission nettali, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, képp koo xam ne yaa ngi commenter rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci deuxième partie histoire xale bu góor bi. d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.